salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fi ak feneen ñeleng lañ leen indil tey ay ca ñu commencé ci suñu soosu maafe gis nga ko suñu ndawal dañ koo jël teg ko bàyyi ko mu bax tuuti ñu ñëw rek ba ndox bi des tuuti rek ñu daal ñëw def suñu tamaate gis nga ko reçu bu soft lañ koy def pas bu agressif bu soft voilà bu ko defee ñu dëbb laaj kaani xeeñ ak tuuti poivron ñëw def ko ci suñu rosi xeeñ neex gis nga ko bi ñuy muusal ndawal bi dañ ci defoon xorom moo tax gisoo leen ñu xorom ko ñu daal di ñëw nag mu dog ñu ñuluk gis nga ñam bi bee nekk noonu ci biir dañ ko dàmpaale woon moo tax lu ñuy def mooy carotte la ñuy dugal jaxato waaw ak chou voilà bu ko defee mu bax légumes yi xaw a ñor tuuti rek ñu daal di ñëw jëmb suñu tiga-dege ba mu normal daal di ko ciy diigal gis nga ko noonu maa ngi ñëw ci sànqal bi nag sànqal bi xoojuma ko dama ko sebet ba mu set rek yàq ko bu leen def erreuru toggu sànqal bi te yaagu leen ko yaag leen ko s'il vous plaît mes amours bu ko defee ñu ñëw xool suñu soos tëmbal pataas beeg pomme de terre muy ñor ñu pare ci suñu sànqal ñëw tay ko voilà bàyyi ko foofu muy suus ñu jël tamaate ñamb def ci suñu maafe mënta ñàkk koy safal daal di dëbb suñu nokkos élément nokkos yaa ngi noonu ma bindal leen ñu diigal ko ci dañ ci defaale kànja lu tolloog ay 5 kànja yooyu parce que sauce bi damaa bëgg mu xaw a tax tuuti walla ñu yëngal amalgame bàyyi sauce bay toqi gis nga ko mi ngi noonu di commencé di génne diwam ce qui veut dire mi ngi ñor ñu daan ñëw sànni kaani yi kaani xëy moom mënta ñàkk ci maafe voilà bu ko defee ñu ñëw xool suñu sànqal fu mu toll gis nga ko mi ngi commencé di suus dañuy jeqi maasale ko voilà pour yi nekk ci suuf jóg comme ça sànqal bi mën a ñor homogène voilà li ñuy def mooy dañ koy wisaat ndox gis nga ma ko bàyyi ci inde bi jeqi ko wis ko ndox daal di koy yëngalaat ba ndox bi laal sànqal bi yépp ma daal di tëjaat bàyyi muy ñor ma ñëw finaliser sama sauce gis nga ko noonu def naa ca vinaigre mënta ñàkk nga ko mi ngi commencé di xelli di génne allure yu may neex sax ma defee vinaigre ba duñ ci yem ñu daal ci laal tuuti diwu ñor loolu moom ci suñu maafe dañ ko cee tàmm mais gu bu neex la koy jox macha allah gis nga ko noonu suñu sauce ñu fay ñëw ci suñu sànqal bi mu demee ba ñor ñu xeppati ko gis nga ko noonu daal di ciy lay tuuti sungufu kànja ku mu neex mën nga ci def laalo xob ku mu neex mën nga bati kànja bu ñu togg ko baxal ko ba mu ñor nga bati ko diw ko ci mais il faut nga def si luy rattax tuuti pour que sànqal bi agréable ci lekk ñu daal di koy xorom duñ ci yem delloo ko man comme que sungufu kànja laa ci def dama ko delloo gis nga bàyyi ko mu suus voilà mais dafay changer texture bi c'est plus souple c'est plus agréable à manger suñu sànqal ñor na xomm voilà lu ñuy def rek mooy ñëw yàq sans plus tarder baax na yàlla baax na non suñu ñeleñ neex na mais c'est tellement plus léger que le riz neex na woyof na tu le digères très rapidement non man c'est la première fois may togg ñeleñ mais j'étais surprise parce que affaire bi dafa neex dara desul ci plat bi lépp lañ lekk macha allah ba pare dafa woyof c'est léger en tout cas je vous le conseille jëlal ma ñamal leen ko loolu tout le temps ma wax leen ko xaj na suñu diggante moo tax ma defee confi kaani bi xale bi nee na ma bii moom ñamalooñu ko bu leen fàtte abonné aimer partager merci à Ngati Mbengue